Ñaari loxo moy tak toubey moy tak sœur waye tamit ñaari loxo moy tak kimono ci suñu rew mi ñu am fi ay jigeen yu am fulle yu am fayda yu am jom ñu ci melni ñom mam fa wad weli jigeenu ndex yi ci tala tay ndex gem gem dong lañuy weyi tay lool yep ñu gis ko ci ben ndaw Jeyna Bou Diallo dekk yeumbal nord di dem di entraîner chaque jour piscine olympique ay goor ngir ñu nek ay cadre rapproché sport bi moy Krav Maga Mamadou Niang nek ko indi Sénégal diñu xamal soleil art martial bi di delu ci wat ci kan moy Jeyna Bou Krav Maga mi ñew Sénégal en 2012 bo xolé Krav Maga dafa laal lepp luy discipline ci aduna bi légui discipline nak ñom dañuy jël parmi les meilleures techniques ci discipline yoy non ñu gis né bu génné ci mbéd mi boko défé mu réussir légui loolu lañ sélectionné bolé ci xéxu mbéd mi loolu lañ créer Krav Maga motax nekul discipline en fait système de défense Jeyna nak en fait ben équipe la won bo xamanté équipe de 6 personnes lañ won ay jigen yuma amone ça fait légui 3 ans ñu def sen formation buñu paré fekk Jeyna tam amna fénen fu mu jaaroon parce que Jeyna nek na fi champion boxe nek na fi maître taekwondo xam nga jaar na fu bari mais bu mu ñëwé découvrir li mu né man dé gis ni ki tay li la japp def ko comme sama discipline ba mu ñëwé tamit genn ci formation bobu non mu ñëwaat joindre ñu and ak ñun ci liggéey bo xamanteni ni ba tay danaka mom mo géré élève yi ngeen gisoon fi sank ñun ñëpp ci loxom lañ jaar mom mo leen former voilà digo nek ab coach fitness waye ba tay Jeyna Bou mo koy jangal mu nangul ni Jeyna Bou amul moro melni Jeyna ba musuma ko gis ci aduna c'est du jamais vu au monde c'est elle qui nous entraîne Jeyna ba ñun mënu ko fay Jeyna ba amul xarit ci groupe bi ñun ñëpp ni am fi xarit neexalu fi kenn faalewu fi kenn mais ñun dañ ko bëgg xam nga la motax lu bëgg ko deggu jugé piscine olympique ñew yëmbal nord ci kërëm diko fay xaar yene koy gissal sen bop légui na may doga wacc nak il faut ma dem xam nga sangu waaw doga ki tudi waaw ala pour xol fa la ki bi tollu waaw jox na ñepp ñu lek ba soor ñu won xaar mu tudd def sieste Jeyna Bou takkat ay dalam direction de jeu team yadim horizon fofu ay tout tank yu goor ak yu jigéen am 3 ans ba 30 ans ak lu ko ëpp da leen fay jàngal taekwondo kan mooy Jeyna Bou Baldé Jeyna Bou moom mooy nit koo xamante ne dafa gëm lu muy def comme seen émission bi émission gëm-gëm la moo tax ma dama contente si émission yi xam nga nit boo judoo dugaluñu la benn métier benn nga judu nga nekk jigéen dugaluñu la benn métier nga xam ne yow li ngay toog defoo dara pertement lay doon ci yow dama dox ba gëstu gis taekwondo ma gis na amante ne te temps yooyu noonu jigéen fekkete na partie de 5 heures ba 20 heures da ngay doxlu sa yoon nekkul ma ne xaaral ma dem inscrire entraînement mais yaakaaruma woon ëllëg dinaa doon maître xalaatuma ko woon xol fees ba wax ci doomam ji nekkoon du 10 Mère Diallo wax ñu ni depuis papay Jeyna Bou génn àdduna ba tey doomam ji moo koy fayal fi mu dëkk ba noppi yox dépense bi musul jooyal nit mu ngi foo di liggéey di jàppal nit ñi di jàppal di ma jàppal ba léegi mu ngi may jàppale bu baax a baax di jàppal jàmbur yi ku amul mu jàppale ko ku am mu jàppale ko moom tànnul kenn ah ba suñu borom kër gaañoo moo yore dépense moo yore lépp dégg nga bañul kenn ba léegi laa la wax 6 7 8 aro 1 2 haj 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 2 1 2 haj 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 2 2 10 haj
musa xex mariage précoce wala sax biñu forcé lolé tax ba mu xamé ni jangam so rewul mu téla wut métier am ci raay bu nek waye yombul won ben yoon ma ñëwé dama ñëw nuy sama met dama ko ñëw taxaw nuy ko mané ko met bëgg na def armation mais awma moyen barama dugg nek na imma ma ngi dajalé ay dërëm ay ñaar dërëm di dajalé ñëw bu am 2500 ma ñëw mané ko met li la am muna ma man jigen duma ko fay duma fayé ko jigen mais so gomé ñëwal mané ko minal defar lén sax jour dina téla ñëw balé di nga gis tamet ëlëk bëgg na doon sentir noir mo wax ko lool lool moy départ ak man man bi may commencé diriger je suis sentir vert ma toga sam met mané ko met man yombal la jëk té xalé dañuy dem ay geej mané pourquoi mënoma autoriser ma tigi sal yombal 5h ba 19h xalé nga xamantene war nañ dem dugg lu sa yoon nekkul ma récupérer le ma entraîné len mëna ma dina la autoriser mais est-ce que xam nga moto go pour gérer sal mané ko damay nekk sa ginaaw mais jox ma autorisation mu def ben demande mu signé amna ben sal bu nekk fay mu nekk pop horizon sal bobu non barak la won mais bima ñëwé dama jël dama jaay ben radio ma dem xam nga amna souf yo xamantene 2000 lay jar souf moy nekk ci côté Kaaba sal bi dafa am ay pax pax ma ñew def soti ko pour ma baña gañ ma ñew di entraînement ele yi de ñew na awma halis man soxluma dara premier élève almou dala am almou do bi day dem yelo am su ñewé man na mom ñu tok seddo lek kuma fekk fo ñu ne ki dafa dof ma reytan nak ma jampé ñew ba pas sentir noir taxul bayuma awma kayit ci bi sal bi fi ma jaar mu satire fima jaar mu satire bayuma ba yalla def ma am sama cotisation ma am directeur technique sal bi nak carré bi man buñu may sélectionné champion d'Afrique Bosco anglaise dañ ma sélectionné avec 15 ou lañ ma sélectionné mais bima démé yaakaruñu won man dina indi médaille parce que kuñu ku nek 5 ans ci bir armation di entraîner ak kuñu sélectionné 15 jours day am différence ma nek débutant mais bima démé luma gëna marqué fekk nañu gagner ñëpp ba mu def man kessé légui mané directeur technique mané même su may dé dina la indi médaille yalla def ma indi médaille ma qualifier champion du monde ma wara dem jouer champion du monde ma ñew awma kuma jappalé pour ma dem lu ne fang kèn du ko jeex lu li tax Jeynabou di sakku sénégal yi jappalé ko ngir mu jappalé jeunesse bi parce que so xolé ba ay xlé ndaw ñoo fi nek té deuxième tamé dañuy antenne ci karo té karo wolu tamé nit mëna daanu dam té xalé yi amuñu moyé man képp ku may dimbalé soxluma xaaliss dama dimbalé ci tapis ak matériel yo tax ñuy dem compétition té côté bon dama lañ koy ñaan té yalla tax ñu def ko ngir xalé yi parce que xalé moy mag ëlëk doon lu né lool la leen di ñaan té yalla tax soxluma xaaliss dimbalé leen xalé té yalla tax amuñu tapis amuñu benn matériel bo tax ñu dem entraînement ñu indi ay médaille ma ngi leen di ñaan ngir yalla ngeen dimbalé xalé yi ñom la am ngeen dimbalé ma té yalla tax bëgg lu muy def boole ci jox ko akam ba mu mat seuk Jeynabou dawul ngir am cheveux naturel wala téléphone haut de gamme len rek le bëgg ñu jappalé ko ci centre bi ba sa ñu qualifié ti ñu mëna dem ligéeyal Sénégal ndax bokku na ci gëm gëmu Jeynabou lu metti yag na ci adina waye ku muñ di mi mësa muñ gogay di jambar ci wax wax.